murit moom dara jafewul ci moom su ci jubloo liggéey bii nag sëriñ bi kenn ku nekk moo la woolu nu fekk si ko fii Touba bi ñu ñëwee mu ni li ma leen di doye mooy liggéeyu complexe bi sëriñ Touba naaloon mébatum sëriñ Touba la woon ma bëgg mu sotti ñu waxtaan nag ni ñun kon fi la ñuy yendu ci kër gi nañ leen dem ci benn saal nu yendoo réunion natt suñuy kook ak suñuy man ak suñuy lépp ba ci ngoon nu ñëw ci sëñ bi muy lii rek laa leen doon doyee am ci ñun ci jëwriñ yu ñu àndal ci taalibe yi ñu ni complet kile bi daaray alxuraan ji nan ko jël féetewoo ko liggéey ko ngir sëriñ Touba ci ndigalal sëñ Muntaxa ñu ni ñaata la boobu architecte yi dend ak man ak ingénieur yi am na ñu fa nekkoon ñu ni nañ ñu évaluer li ñaata la daara yi buñ ko tabaxee ba mu pare ñaata lay doon ci montant pour nu mën koo jël te nit lu muy jël day fekk mu mën koo def ci defin wu rafet waan nag definu taalibi bi ñu wooyee ingénieurs yi ñu calcul ni ñoom bi ñu génnee daara ji bi ñu ko évaluer mi ngi ne faa ni 6,4 ou 7 milliards 6,4 la ñu ne nañ jël daara yi yàlla def nag nu daal di juboo ñu ni bu ñu dem ba Dakar dañuy waxtaan bi ñu déparé ñibbi Ndakaaru woote bi bare na ci ëllëg sa nag am ñu ñëw def délégation ñëw sama kër ni ma yow la nu bëgg nga jiiteel nu ko ba mu sotti ma ne leen dana jafe ci man du yomb ndax yéen ñii day bare na ci ñoo xam ne ñoo mëpp xam-xam man nitu kaw laa rek ñoo ma gën a nekk xale su ma sañoon na ngeen seet ñeneen jiite ko ñu dem jëlëg saan ñu ñëwaat ni ma daal xool sa jikko doy noonu dimbali rek jiite ko ma daal di awma pexe sëñ Amadou Badie mi sax ñëw na ci réunion ba fekke na ko bi nga xamee ni opérateur économique yëpp daje nañu sama kër yi ci ëpp bokk ni d'accord man leen kon léegi comme awma pexe nangu naa waaye ni may nangoo moo nen rek lay doone mooy kenn ku ne engagé li muy mën a joxe comme montant bi nee ñu 6,4 la nag ku ne engagé ndax loolu yombul kenn ku ne daal di engagé bind mën na 100 millions ñii ni bind ma 150 ñii ni bind ma 50 millions ñii ni 10 ku nekk si li nga tollool ndax ak taal murit moom doole néew doole amu ci ki mën a bindu 100 millions 200 millions 300 millions ak ki mën a bindu 50 000 yëpp taalibe Sëñ Tuubaa lañu na nga am Pastef rek bi ñu demee ba tëral noonu ba amatuma pexe ñu nangu ma ne nag nañu jël trésorier bu nekk suñu biir ñu ni d'accord nañu man maa tànn sax Serigne Abdoulaye Dia ma ne ko nañ ko def trésorier lu waaye di wersi na ko wersi man naa ne ci kanam di soññe rek waaye na nekk trésorier bi yàlla defee loolu ba nu ànd ca juboo ca ñëpp fekk nu ci nu démarré ñu daldi woo suñu benn mbokk boo xam ne entrepreneur la mooy Cheikh Lo xam ngeen ni ñun ñëpp ñi àndoon moo nu ëpp xam-xam ci bâtiment ndax moom entrepreneur la ji yàgg na ci ñu ne ko dañoo bëgg nga saytul nu travaux yi mu daal di nangu ñu daal di jël ay entrepreneur waxaaleeg ñoom def ak ñoom contrat bi ñu defee ñoom contrat ñu dox diir bu gàtt
ñu ñëpp ñu laaj seen avance démarrage Cheikh Lo di supervisé la ci gën a am solo daal joxewuñu ko kale amee dañu laa jox rek da ngay liggéey mais nooy jënd suñu matériel ma daal di jël contact ak usines yi ciment yi ak ñiy jaay fer ak carrières yi def béton kenn ku ne li ngay def rek ñu jël contact bu ñu daata démarrer kenn ku ne ma laaj la proforma lu ñuy soxla ñu démarrer usine bi defal nu proforma camion ciment 42 tonnes nangam la ma ne ko da nga ñuy defal lu mat 5 camions balaa jeex ndax dama leen di woon xaalis bi nu engagé kenn du ko joxe benn yoon nanu koy joxe ci ni nuy liggéey fu nu toll rek comme ay liggéeykat lañu bu nu dajale xaalis bi benn yoon liggéeykat xaalis da koy dimbali surtout opérateur économique fu nu soxla rek nañu cotiser na kenn ku ne indi ci li mu engagé woon dugal ci bu ñu defee proforma bu ñëwee ma signé yónnee Abdoulaye Dia def sec yónnee fournisseur bi entrepreneur yi commencé suñu waree décompté bu ñu defee décompte Cheikh Lo mooy visé décompte bi mook technicien bi ne fii ci chantier bi bu ñu ko visé yónnee ma ko ma door suma kaasi envoyé Abdoulaye Dia mu fay noonu la ko liggéeyee ba nu agsi fii ba nu joxe caabi yi tey wax dëgg yàlla joxe nañu caabi yi kenn jàmbatul yoral luñ ci kenn bor li ko waral rek mooy mbooloom Pastef njabootu Serigne Touba xuloo wuñu ci xeexuñu ci bu décompte jotee rek dañuy soññe am na nu jëloon benn colonel Fallou Dieng mu ni coordonnel opérateur économique yi ndax xam nga ak kilifa mënoo ko boole ki gone ki jigéen Fallou mooy woote ku def sec yónnee ko mu yónnee ci ko Ablaye ci compte Ablaye versé bu nuy fay ma signé Ablaye def sec jox ko ci gàttal daal nii la ñu liggéey chantier bi ba mu yegg bett na ñépp nag ndax niru woon na lu jafe waaye yomb na lool ci ñun amu ci kenn ku ko yëg ndax ñun njabootu Serigne Touba lañu te ci la nuy dee incha allah du nu sawar ci dul liggéeyal Serigne Touba